gunge bi ma ñëwee biñ ma falee déjà ma am avant may prêter serment laa commencé xool fan laay jëlee réew mi première chose bi ma def boobu maa ngi hôtel Azalaï dafa am ñi ma woo ñoo xamante ne ay sénégalais lañ ma yàgg di leen suivre wóolu leen ci seen xalaat laaj leen naka la ñu gisee situation bi ñu wax ma seen xalaat ma commencé saytu ba xam ndax réew mi may jël lii ay stock de sécurité ci wàllu lekk lii approvisionnement ci wàllu carburant pour courant ak leneen loo xamante ne mën na jàmp fan lañ ci toll bi ma commencé def exercice boobu am na li ma gis lu ma jaaxaloon loo xamante ne buñ ci bàyyiwul woon xel xëy na mënoon nañu avancer tuuti rek ñu ne coupure commencé na parce que SAR amatul approvisionnement parce que fekk nañ fi loo xam ne ci wàllu wax dëgg yàlla doyoon na waar waaye xel boobu ñu am ci njëlbeen xool ci secteur sensible yi fan lañ ci toll wax woo direct DG SAR bi mu ñëw ñu waxtaan ak moom mu am lu ñu wax woo DG Sénélec woo directeur du commerce intérieur woo ñeneen ak ñeneen ci biir administration bi ancien ministre du budget woo ñeneen toog ak waa FMI woo ñëpp ci lañ xam ne situation bi ñu fekk nii xaw na doy waar trop pour dire le moins waaye tax na tamit ñu gaawantu jël suñu matuwaay ba bateau bi nga xamante ne defoon na fi weer mënul décharger parce que fayuñu ko woon ci SAR ñu defi pexe ba bateau boobu ñu fay ko ba beneen ñëw ci gannaaw ñu fay ko pour ñu mën a assurer approvisionnement SAR ak hydrocarbures mu wóor ñu ne tamit duñ toog weer rek courant coupé ñu fekk tamit ay yeneen mbir yu doon nit ñi doon gaawantu di def parce que xam nañ ñu ngi dem ma jël ci misaal rek xëy na dinañ ci egg ndox nit mën na bàyyi lu ne ba mu des ndox ñu ñëw le 29 mars ma fekk sama prédécesseur ki ma fi bàyyi ki ma fi wuutu ñu mu àndal signé arrêté pour yokk ndox mi le 29 mars kon dama doon toog rek facture yi naaw ñu ne ñii la fekk ne ñoom ñoo ko signé ma gisaat ay contrat yoo xam ne surtout ci biir liggéeyu hôpitaux yi dafa am contrat yu ñuy doon baral boobu dafa guma sax prestation de serment ci laa woo le ministre de la santé de l'époque ne ko contrat tel buñ ko signé contrat boobu ñu taxawee ko te li ma ci gisoon ci ay surfacturation bu ñu leen waxee ngeen yaakaar ne sax loolu mënta nekk biir Sénégal ba tey dañoo bloqué lépp luy contrat ci wàllum santé yi nga xamante ne commencé wuñu woon di ko exécuter parce que fi ñuy egg ci surfacturation c'est inacceptable bi ma ñëwee seet si sama ki ma fi wuutu ñu nekk di visite bi ñu toogee ci jeudi boobu ma ne ko gis naa ne ñu ngi def benn convention boo xam ne convention la ak Dakarnave fekk ne signé woon nañu 25 ans avant mais convention bi arrive expiration ñu gaawantu war ko joxewaat 20 ans plus tard pour les 20 prochaines années ma gis na nu ñu ko tegee le intérêt au Sénégal yi ça n'a pas été préservé mu ne leen bàyyi leen ko kase leen loolu defaat leen un nouvel appel d'offre pour mu wóor ñu ne que les intérêts du Sénégal sont pris en compte te bés bu ñu ko defee ba pare ngeen gëm-gëmale ko convention bu ñu arrêté ak bu ñu am di ngeen xam ne intérêt Sénégal préservé nañu ko ñun par rapport déjà réalité finance publique Sénégal dañ ci njàgg am doute ak certitude ne que am na lu ñu waroon càmbar ci biir dès 2018 suñu parti dafa bindoon ministre des finances bind FMI bind banque mondiale ne leen ni ñu gisee ñu saytoo finance publique Sénégal suñu xel dalu ci te bu ñu ñëwee ba toog effectivement fekk nañ situation boo xam ne xëy na mënoon nañ ko gën a saytu mu gën a sell gën a set ci réew mi donc évidemment mënoon na am jafe-jafe ci lu gaaw surtout que pendant ñu doon def loolu am ay jafe-jafe ñu ngi doon signé ay yeneen décret pour que anciens ministres yi ñu am li ñu leen di fay signé ay yeneen décret pour ce qui est d'autres travailleurs d'autres secteurs di jël engagement yoo xam ne état mosu koo nangoo jël mu jékki-jékki yeween ci mu doon loo xam ne dañ ko ñëw rek fekk ko mu këpp suñu kaw te du ñoo ko jël surtout que ñun ñoo nar a doxal am responsabilité 5 prochaines années
loolu ànd ak environnement boo xam ne nag boo seetloo déjà sur le plan conjoncture internationale nit ñaa ngi subir les effets de la crise Covid-19 ba tey di subir effet wu guerre Ukraine ñu ne deet waaye mu am une guerre au Moyen-Orient boo xamante ne xamuñu fan lay mujje kon évidemment conjoncture internationale c'est une conjoncture très difficile dëkk bi tamit nekkul na de lépp daf fi amoon jàmm rek ñëpp di liggéey ni ñu war a liggéey ku ne xam na de 2021 ba 2024 bi may Sénégal yi di jox lenge yi mais coow ak jafe-jafe amoon na Sénégal à telle enseigne que liggéey gi xawoon na lompoñ kon li nga xamante ne ci liggéey googu lay jóge nguur gi di ci am koom di ci mën a jële xaalis di ci liggéey évidemment liggéey boobu xawoon na sooxe kon sur tous les plans les indicateurs étaient presque au rouge wala boog à l'orange loolu la ñu jëlee réew mi mais alhamdulilah taxawaayu askanu Sénégal ak même leader politique yi nga xamante ne dès 22h ba minuit presque ñoom ñëpp félicité nañ ma nit ñi ragalee bitim réew xam na ne que ce peuple là mérite d'être soutenu kon am nañu crédibilité boo xam ne malgré conjoncture bu metti malgré situation yu bëri continuer nañu dañu def confiance ba Sénégal mën a def loolu ñu am tamit ay ministres yoo xamante ne xam nañu seen liggéey notamment ci wàllu finance ak wàllu coopération ak ñi nga xamante ne jël nañu leen ci domaine boo xam ne mën nañoo wone yoon wi. yaa ko waxal sa bopp da nga fay fekk benn situation bi nga xam ni doy na waar suñ la déggee et pourtant dañoo toog ñaari weer lu matul ñaari weer lépp lu nekkoon bourse wala agriculture daanaka ba mu des benn bu ñu war a auditer nga daal di koy fay ñu ni déetawaay nga ni da ngay wàññi dund gi le ministre des finances nee na lu toll si juróom fukk ak ñeenti milliards lañ ci dugal ñuy xaar yeneen pàcc yoo xam ne dañ ko war a wàññi yu si mel ni ko courant alors sénégalais bi tey lan la bëgg a xam mooy naka ngeen def ba mun a supporter lu ni mel ak ba kañ ngeen ko mun a tenir. D'abord il faut question de réallocation de ressources là et du sens des priorités vent d'espoir bi ànd ak suñu élection ak peuple sénégalais lu mu xaree tànk tubéem ci défendre les valeurs républicaines et les valeurs démocratiques dafa mérité woon ñu sargal ko ci loolu dama ko waxoon benn jour que bi ñu doon def campagne électorale nit ñi di daw toujours am na échange ak dialogue buy am ci diggante ñun nekk ci kaw oto yi ak ñiy daw di wër suñu oto yi lu ñuy wax mooy sonn nañu wàññi leen dund gi dañoo bëgg a liggéey en tout cas seen doléance dañ koy dégg nga xam ne coono ngi ci askan wi kon boo ñëwee évidemment nit ñi waxoon nañu ne que duñu dem nit ñi waxoon nañu ne que mënuñoo wàññi dund gi même bu ñu waxee ne dinañu wàññi am na ñu toog ñu nekk ci secteur yi toog tele ne c'est impossible mais luy suñu fort mooy mosuñoo gëm impossible te bëgguñu xam sax lu impossible parce que loo xam ne c'est impossible rek doo ko jéem bañ a xam que nangam ak nangam c'est impossible moo tax ñuy def l'impossible kon ut nañu ay ressources am na lu ñu am na loo xamante ne mu ngi fi woon ñu waroon ko allouer loo xamante ne du urgence am na loo xamante ne état moo ko doon jël di fas yéene ko yenn ci renoncer ci ay recettes maanaam bàyyi ay taxes ak leneen ak waxtaan tamit ak partenaires sociaux yi parce que ni ma waxtaan ak syndicalistes yi waxtaan ak secteur privé yi ñu toog def ay travaux ay séances de travail ak gouvernement bi premier ministre ak gouvernement ci la ñu xamee ne tamit que am na ñoo xamante ne xëy na seen marge war nañoo mën a def effort budgétaire boo xam ne ak li état bi jot a def ak ñoom buñ ko xoolaatee am na foo xamante ne mën nañ comp fu ne pour gën a oyofal yen wi sénégalais yi ba fan benn certitude rek laa leen mën a jox mooy suñu engagement ci noppal sénégalais yi du wàcc mukk te lu ñu am ci ñoom ci yërmande rek ñu gis ñu def ay jéego ci wàll woowu nañu xam ne ki li nekk ci suñu xol ci yéene weesu na foofu di dem kon lu ñu wàññi na sénégalais yi xaar na ci fii ak ay weer dinañ ko wàññiwaat parce que lenn li ci méthodologie d'approvisionnement yi la yenn yi ci ay nit ñoo xamante ne fas yéene wuñu woon taxaw ci liy noppal sénégalais yi je prends un exemple simple ci lu ñu fas yéene def ci par exemple gis nañu ne bu ñu doon wax pour ñu wàññi mburu mi nee nañu mënul nekk mais ñu gis ne par exemple que bu ñu dee jënd farine
mais am na ñoo xamante ne ci même jour même fournisseur ci biir même bateau bi ñu jënde ci même personne bi kii ne lii laa jënde kii ne lee laa jënde mën na am dëgg la parce que wax dëgg yàlla le secteur privé ils ont joué le jeu aussi et il faut ñu sargal leen ci loolu waaye dañuy jàpp ne bu dee looloo ngi am rek jar na ko pour secteur yu bëri ci approvisionnement ñun ñu teel ko suñu bopp dem jëndi bu ñu jëndee andi ku doon importer ñu ne la demal nga fay ci banque bi nga ñëw lever li nga xamante ne moom nga soxla woon ci quantité bu boobaa dinañ am une maîtrise du coût d'achat dinañ am maîtrise ci dédouanement bi te dinañ am maîtrise ci stock de sécurité bi te loolu identifier nañ ay produits yu bëri yoo xamante ne fas nañ yéen ko ci def